وعليكم من كل خلق سلام دين فخلق إلهي طول الليالي ثم ليلا لسراء فيه ترقى ببراق فهذا أصل صالي واللو في شأني دنا فتدلى ليس قرب المكان فاق مقالي مستهيل في الله أين وكيف وزمان عمري وأي استهالي الله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشرور والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير إمام أسن مويكان مويكينغا خمني modi domi fatoumata zahra fatoumata zahra bu cheikh ibrahim niass imam hassan moy kan moy ki nga xamni modi domi seyd aliou cissé ki nga xamni moy khalifa bu ñeuk bu cheikh ibrahim niass julit la bu baax tidiane la bu baax talibé bayna tim bu baax citoyen la sénégalais la bu baax mbokk mu baax nit ku nité ko xamne fum dem amna yar bo xamne ni man na jeflante ak ñooñu sa compte ñooñu di xam ki bandine la bok wala ndax serigne la wala du serigne imam intellectuel la waye tamit borom xam xam la ci l'islam ak ci arab intellectuel bo xamne dem na ba yag ci doctorat amna donc baccalauréat amna licence amna maîtrise
ba dem préparer ji doctorat ci devise bay ñes bay dafa wax mu ne mom bay devise am moy jang jangale liggey jaamu yalla imam bam waré jang na medina moteli ji mauritanie jall dem khayra muy egypte moteli fa moteli jangale angale jang angale londres ba fi muy démé ci mba muy usa muy états-unis lepp lu ne di jang muy ci côté alcorane muy ci côté aduna imam jang nako mo waral lak yu beure mo waxone mo ne makal na lum new 12 langues mo ne perse sax mokalon nako faris waye geej gi mu ko geje pratique mo taxone mu dem bu mujj gi sax mu fatte ko waye yoyep jang na jangale itam ñaati nit ño daan new keur imam tek ko mo lal dars di jangale alcorane di jangale tere hadith yi ba ci sax hadasana yi ñu def ci jumaa ji niko bay daan defé seydou ali sah daan ko defé wéru koor gu ne hadasana yi mom moko daan jité suñ julle tisbar ci jumaa medina bay kërëb bi ko mamam dalalé xam xam nako bolé na lak sen jaay demal dëkk ak mom mu dëkk mu am ñetti fan sen bay ci gisugo parce que dafa daan fanani ñu la rek bay bay genn nak ci bayo bi fekk mu ngi tok bay ci mu ngi tok ak bay cheikh omar touré xaritam ak bay laaj babu jaay munoko asan ka yow mu ñu munoko yow da nga bëgg te ayo fi tax ñet fan yu gisuma la manoko defa nank señ bi de asan mi bay momako jox dina ko yob sama kar mu ngi genn na ci hakada qala wallahi ñu nek ci lolu ba mom mu dem moma ñëk dem qahira sa parce que alhadji abdallah moko yobbu won ak baram job fekk na ñom señ mamoun ñom it jitu won nañ fa fonk na sama mam moy sama serigne moma jangal waye duur na rek lim nek sama mam la ko fonké dédét man ko fonké li nga xamné motax ma nek julit lima xam ci l'islam yépp itam motax ma xam ko ay item ci lama dugale dar ba ma tari alquran mu téma dima jangal ba gis ne jamono laaj na so jangé bañ ne am nga xam xam nga woné diplôme mu ne lu ngeen bëgg jang man monon ngeen tok fi ma jangal len ko waye seen jamono mo laaj ngeen jang am ay diplôme motax ala fokk mu yobul len ngeen dem jang ci lañu yobbo ñoo xalé yu bari fi ci dëkk bi ñu dem qahira jang ñi mu yobul len maroc même suñu ñewaan vacances té bi ñuy té ñuy jang ci négam dama né mo ëpp lañ da jang ci dara ci dafa ñaté ba 2h30 ci goudi waaw ngay jang so tukki itam yaangi tukki and ak mom ak téré yi di jang bi mu amé baccalauréat ci la dugg ayn shams man ma dugg kuliyat sharia ñu nek fa ba 70 ma jéxal ma am licence ñibisi Sénégal mom itam mu am licence ñew gannaaw gi mu dem London pour gëna xootal anglais bim fa joggé néna ba paré jang amna banque bu ko bëggono jël pour mu liggéey waye nak muntu ko wax bay mais dafa yoni nijaay bu ñu wax maggi pour mu wax ko ko bay koku mo ne wax bay nok asana dafa am banque bu ko ron jël pour diko fay mu bëggon taggu la lañ leen digël mu ne bam ñewé bay waxut tontuut maggi mom la o ne ko sa lettre bi nga yoni jot na ci waye man lima gisoon moy ngay dem jang ji anglais mu ne lool moko taxa dem jang ji anglais ci Angleterre gis ngeen anglais yoy lim ñu indil fim nek ni bo ñewé kër imam assane tay anglais baangi fi égyptien baangi fi kep ko xamni ki ak fo munti joge yaangi fi jog ñew reelal ko outal siko état yu bari ci amérique dajé nañ fi man nga fe gis ñoo xamne ña nga joge ba new york ñu joge ba atlanta ñu joge ba chicago ñu joge ba detroit michigan jall nañ frontière yoyu sax amna ñu joge ba trinidad Allah will be for you anywhere else, in America and outside America. That's why, whatever you do, do it for Allah. Whatever you don't want to do, even stop doing it,
because of Allah. If you love for Allah and hate for Allah, then your iman, your belief is completed. It's a complete belief. Love for Allah, hate for Allah. If you love anybody, love it, love him for Allah. If you hate anybody, hate him for the sake of Allah. If you do that, your belief is completed. Rewi Nigeria, Cheikh Ousmane Damfodio mi nga xam mo jige won fi ci Fouta Toro Dial dem ba Sokoto mom mo way ay beyt deg la ci sax feñu bay ñass ne bes bu feñe fa la ci sow jant yeen ñep na ngeen dem omatu nek ay talibem dem na ba tuddu turam tuddu melom tuddu ne kuy bari lu muy dem makka la bes bu feñe na ngeen dem omatu ñeyal ko ñu bari ci wa Nigeria lool mo leen motiver musuñu and bu yobuma ci ben elmu borom elmu nujum kero waji bimu ñu xolé dem na yeen de yalla ng leen boole fi waye bu ngeen deme ba ci kanam seen and bi dina gëna deugar te mu ne imam bo deme ba am 62 ans adna bi yeb dañ la xam. Without asking anybody a dime. Today, there is no scholar, Muslim scholar, Muslim scholar all over the world, who is most respected in the United Nations, by Sheikh Hassan Sisi. There's nobody. Ken la ko xamne ni poukerele pour dine l'islam, poukerele pour tariqa tijaniye, poukerele pour faydu Moulana Cheikh Ibrahim mi nga xamne ni bari na fum ag tay ci ñu bes tankam ak item moko agale fofu te lim da wax ne fum fanan dañ xamne julit la dañ xamne tidiane la dañ xamne talibé bayil lool moy lan moy ne mom waru na jikko ji nek ci mom ak jëfam nit ku am jikko ju ñaaw du ñëmé mako ñu xam fiñ bok amna ño xamne ñu bari complexe nañ sax buñu nekké ci yenn milieu woné deug na ñom julit lañ wala talibé tidiane lañ buñu duggé ci milieu bo xamné milieu ki la dañuy complexé pour woné lan la waye mom mu né fu mu am fukki minute ak juroom nit ñi dañ xamné julit la dañ xamné tidiane la dañ xamné ci kër bayla bok khayrul quruni qarni thumma alladhina yalunhum al hadith fusira dhalika bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam khayru hadhihi ummati awwaluha wa akhiruha wa bayna dhalika nahjun a'waj ma ana minhum wa lahum minni tanbihu azkiya li shaykh ibrahim. فإذا نظرنا إلى كلام هذا الخطب الجليل نراه ينطبق تماما على أصحاب الختم التجاري فقد تخرج من مدرسته كمل من الدعاة الذين دلوا على الله بحالهم ومقالهم وربوا أجيالا وصاروا للدين مبراسا وللحقائق مقياسا ومقباسا وانتفع بهم جمع غفير لأنهم دعوا إلى الله بإذنه ورقوا بأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم الذي هو الاقتداء به كفى والاستمساك بهديه الغنى والوصول إلى حضرته أجل المنى. وسأذكر على وجه الاختصار لا الإحصاء المجاهد الكبير ذا الصيت الشهير الشيخ عمر بن سعيد القطب الفوتي الذي أخذ عن عبد الكريم الناقل
عن سيدي مولود فال عن الشيخ محمد الحافظ عن الشيخ الختم التجاني رضي الله عنهم تيجان لا باسكو كو نيو مدينه باي اور وا فيكو مو توك بو لازم جوتان فيكو مو لازم كون تيجان لا اتيام ييب مويون لو يوك طريقه تيجان بن ريفرنس لا ام موم امام موي مولانا شيخ ابراهيم نيس باسكو موكو يار moko fa morgo forme ba melni mel sante yalla bu baax ci bayness sante yalla itam ci bu bolé ci jabotama ci bu bolé ci ay jari wax nga legui ne sey jari yo ay do xam don nañ ñaan yalla nek ay tan ko ñu fu jël waye dere yalla dafa wax ci alcorane la ni gëm gëm gu mut seen invest top len ci gëm yi fe seen gëm yi doom yoy dañ leen yéggal ci dara jaay baye di lay jëfu jëfi melni jëfi baye ci julit la won li tax ma di leen wax ne julit la won batab julit dama deg ci seydi allah sama baye maulana muné bi sey maulana cheikh ibrahima ñess nelawé bañ ne ay tay wa dawi dana reey serigne allah dana wax lu gudd fi lañuy fanan tay mu ñew rek ne assalamu alaykum nit ñi fay ko muné serigne bi teud ma xam ko mu xam ma julit la won te dafa jibo won ak boromam lolou doyna sedde imam hasan mang koy seddel ci lolou julit deug la won te dafa jibo won ak boromam imam nit la won ko xamne yonent bi mo wax ne nit ki deug deug moy pour nga mana mat da ngay jokku kula dag refetalal jime ci ki ñaawal ci yow may ko xamne bu xame bañ lay may baalal ko xamne da la toy yeb bo xole ci imam hasan ben bu nek fon ko jange ci mom imam do ko mukk wala nga nuy ko ben yow lumay jaar na sa tuttu lolou jiko ju rafetal ko mayon ak top yoonu ay kilifam ndax doylo wotone baye suma mam sayyida fatimatu zahra moy yaayam rek mais da ka jappone ke yoon la pour mu yegg fim jëm xolam bi dara neeku ci yalla rek mo ci nek ndax lepp lu mu am bokk ak jam yalla lepp lu jam yalla amu baye len ko te nak mom nek na ko xamne dan na yare te domam ak domi kenen la emle so xole domi kenen rek nga yakar moy domam ku bëggon domi jamburi la comme ni mbugge bofam amna bes bo xamne dañ doon joxe prix ci école bi fekk da fay ne da fay bëgg dem Dakar mané ko nga xaar ba fekke joxe prix bi kérok bes bobu bu mu fekke joxe prix bi dafa am mufaja asara mbekté ci mbettel bi mu gis ndax bobu xamul sax ndax école bi ag na fofu biñ togué di waxtaan mu ne ma lima ci gëna neex moy domi jambour yi ma ci gis ñi am ay prix 1982 ci la bayam genn aduna mu jël imamatu gi ba ci 2008 26 ans yo xamna ni mom moyor juma ji du tardé julli mukk ci juma ji lu mel nga xamna ni dafa am gant wala mu ñak fe nek waye lu dul lolu mom moy jité julli juroom moy jité geew wazifa bi te ku bëgg ñaan yu de bo ñëw dañ la ko may ni nga xamé non la fi mamam ak bayam nekké won lañ ko denkon mom mo nekkon mission bobu mu yoré ko diko doxal fa ma ta'arafu min hadalaf wa ma tanakara min ikhtalaf wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu alladhi istafahu wa li kaffati al-khalqi arsalahu wa s-salatu wa s-salamu على من آخى بين المهاجرين والأنصار وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى bi nga xamé né 1968 jorna mu joggé vacances ñew vacances yi dafa fekk ya Balkis soxna won ci bay bi mu koy lajé bay mu ne ko sa mam da fay nelo melni bay daf ko dégg rek al hasan mu ne waaw mu ne ñewal mu ne ko xamal nañ ma né yow yaay suñu imam gannaaw sama man ak sa bay wala gannaaw bi sa bay joggé yaay jité suñu jakkaji ndax bobu bay ci mo doon jité jakkaji bay imam hasan kon fofu ba wone wa na imam lay doon ci juma ji te loolu 1968 la bobu mu ngi jang pregul yagul ci même vacances bobu nonu mu ne dej am ji momar ge lañ wax mo gañu ci kaolak baye yebal fa seydi ali sissé bam deme jale ji takusan jot
baye ñew ci juma ji ak mag ñep dugg ci juma ji imam ci sappe yi ñu na ana sidi alisse ñu na baye sidi alisse yak yeen wonu dem jaala jël muna ana asan moy seigne eliman ginnaw bayam na ñew jité imam mu ne mu taxaw jité bobu 1900 comme imam juddu le 4 décembre 1945 nga déggé ci 23 ans bam amé ñaar fukki at ak ñett ci la taxaw takusan jité baye té mu ne bañ liqamé sax bala muy kabar sidi alisse ñu na mu baye xajal ko mu bolé len ñom ñaan ñep jité waari len Allahu akbar Allahu akbar بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فأخرجوا صدقة الفطر وجوبا وهي صاع عن كل مسلم ذكر أو أنثى حر أو عبد كبير أو صغير يخرج الشخص عن نفسه وعمن تلزمه مؤونته بقرابة أو زوجية أو رق وتخرج من جل عيش ذلك البلد نك جوليت تايلا نيخ واي امنا جامونو سو نك جوليت نيغي لاي رب ñi ngi lay sét nuñ la dogé buñ jëndanté ak ñom buñ jaayanté ak ñom buñ goranté ak ñom loolu yépp nga fi woon waaw suñ démé ba l'islam fi tërniku loolu yépp taxaw nga xamné nonu l'islam yi sax ak luñ bañ l'islam xamnañ né li dëgg la ay at ci gannaaw amna benn maire ci Hackney ci London dafa jogé Angleterre ñew Ghana sim bim ñëwé waxtu subar jot manoko monsieur le maire nga baal ñun dañuy julli ci subar mu tok ci sal ba takusan joté mo wax ko lool mu togat ba timis joté manako nga baal ñu ngi dem julli ji mu ne mo imam do ma may rek ma and ak yeen ndax ma gisale juma ji ah manako ñëwal bir juma ji dé pour julli ñi julli la mu ñëw melni dafa rérental li mako wax bi nit ñi duggé ci bir juma ji mu dugg and ak ñoom bi ñi julli itam nim leen gis ñuy yëngato mu def ko and ak ñoom def ko ci timis def ko ci gée def ko ci fajar bi ñu jullé fajar ba ma del ci neeg mu dugg né ma xawma benn baat ci li ngeen di jàng ci seen julli bi waaye maa ngi koy sentir ci sama yaram yépp lii lan la ma ne ko lii mooy alquran muna ñaata la wara fay pour bok ci groupe bi manako do fay dara nangul l'islam rek ak juroomi ponk l'islam yi juroom soko nangoo rek julit ni muna nangura ci liñ xam ci tariikh ca ba bay waxe la ilaha illallah muhammad rasulullah ca yende ci gana te li gay tuba bi bindu ñu ne ñent juune nit ñi ne lu ëpp nako wax la ilaha illallah comme mom ba legi li imam duggal ci l'islam mom rek lañ ko fi gisee gannaaw ci ay juune nit dugg ci l'islam gannaaw bay ba legi imam moko fi defat muy ci tiat muy ci cameroun jamab yalla kay muy julit fam hadith yunus sallallahu alaihi wasallam bi waxne dugal ben nit ci l'islam mo gën adina ak li ci biram suñu ko kay dafa am ko bëggatu dana baye lam nekkone yep pour dem defiko kalima wal jaw mi ata wal jaw wal watado muar ma as muawi bu kay la do kul wahid yuridu an yadkhula fi l'islam falyafal hakada oy kala ki dona su gola wal alafat gorko be debbo o am ta hondu ji bu ma ga chaw bu daga sa kalwara ma pilla sunu mangbi do be ci bismillah alhamdulillah bismillah gani du Oye bien be mako. Mwawi se. Ashhadu. Allah ilaha illallah. Anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu. Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu
Allah is advising, is calling all the believers, watubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Repent to Allah, all you who believe, so you will be successful. Istiqama is to be righteous in what you do. Everything you do, you do it correctly. Take your time, do it. And be steady in doing it. Taqwa is the third position or station of al-Islam. To fear Allah. To do what Allah wants you to do and stop where He wants you to stop. Then al-Islam has three stations. At-tawbatu, al-istiqamatu, at-taqwa. Repentance, righteousness, and fearing Allah. Do what the Prophet used to do. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yazkurullah fi jami' awqati. The Prophet used to remember Allah throughout his lifetime. Do that. If you eat, say Bismillah. If you drink, say Bismillah. If you finish, say Alhamdulillah. Put in your clothes, Bismillah. Get out, Bismillah. Remember Allah throughout. Then shaitan will be away from you. They said two shaitan, they met together. One of them is very huge, like giant, and the one very small. And they discuss. Why you are too small? Say, because my man, or the person I'm going with, any action he take, he will say Bismillah. He will mention Allah, so I will be taken away. I will be away. Conference yo ngay deg yep imam du ci dem mukk ba tuddu tariqa tidian dina wax waxam bam jeex du ko tuddu campagne manam pour dougal nit ci tariqa parce que nek objectif l'islam la lay wax yalla ak yonent bi la lay wax nit ñi ñokoy laaj gannaaw bu mu waxe ba nopi ne ko deg nañ ne yow tariqa tidian nga bok wala waw mbiri chanama tidian lo ci xam wala nangam mu ne gannaaw ya ko tuddu kon dana ko wax waye du dem mukk ci mbolo ñew ne ti deete bo la nga xana nga o ko ne ko waxtaanal ñu chanama tidian dama dañ wax doom yi toujours ne len mang len laye bir na ngeen xamne sen bay lim am ni bamuy toll ni yeen wala genn leena touti sax la ité won li mag ni
imagine it on. When you can lead for her, you do that. Well, a bio coke on my mamma, well, a yamoko on my, well, a bio mom. They did Momoko Ligiel Bopam. Come on, say the lachi. I'm lip Momoko Ligiel Yala. L'islam dou na ay kep kepal di julli rek la l'islam dou na da ngay xey rek or su jant bis soye nga dog l'islam dou na da ngay am sa alal genn asaka wala da ngay am sa alal dem makka aji teret ba lañuy ax ci li ana lan moko jitu won lan moy fondement bi wa lolou dañ ko wara xam ba legui na kuy ote jëm ci yalla yalla man la sallah mbindefi wa ñu di lo bundu khatal khatal la ci sa dundu khatal la ci sa oté fitna ju nek man nañ la ko talal lolou yepp pour lan pour nga baye mbinde fi fele ci sa gannaaw nga djublu ci yalla yalla nak mom so djublo ci mom dana la dimbele man wajadallahu wajada kulli shay'in wa man lam yajidhu lam yajid shay'an ko am yalla rek am nga lepp قد استرسل المحبوب كل واجبتي وواصلني امام amna ay daara du ben daara rek mais amna ay daara yu bare di jangale alquran di jangale ay xale yu ndaw mais ubina tamit ben institut islamique africain américain bo xamne mu ngi fay recevoir di fa accueillir ay xale yu joge fu sore pour ñew di jang ci defna aussi hôpital parce que hôpital la ko meuna tudde parce que clinique bo xamne amna pratiquement service yep def nako ci medina baye mo def ko à la disposition de la population ben bis dañ tok di waxtan bu yag munema baye dafa don joge fi di fadju ji suma baye dafa don joge fi di fadju ji man nak amna eyna def fi hôpital bo xamni ken dotu joge fi du fadju ji fen ndax danañ fi def compétence yo xamni ak docteur yo xamni lepp lu nit soxla ci walu fadju rek dina fi am ku dem clinique Sifa Al Askam da nga xamni ñaan gogu yalla nangunako imam créé na deuk mi ñi woy ko ci Atlanta tabax na fa juin def lu ne amna indi fa électricité indi fa ndox imam assan mo taxawon ni bëgg na faj naqaru talibi baye ñu am ci walu radio li dina fi samp radio bo xamni lepp lo xamni li ñu koy teural ñu koy def ñu koy wax luñu bëgg xam ci pays bi dana yaatu bañ démé Afrique du Sud ñu invité ñu imam ci ben interview ci ben radio bam gisé studio yé ki yé mu né nañ ma laajal li ñaat lay jaf ci la jëndé matériel ba indi ko ci lañ sampé al-fayda defuko pour bopam defuko pour medina bay waye dem né képp ko am xam xam bu ñëriñ rek mu nañ la ubbir radio al-fayda ya xam mouride nga ya xam tidiane nga ya xam layane nga ya xam sa chrétien nga ñëwal ubbir nañ la radio bi radio baangi ni radio bi c'est au service et au pour le développement et pour l'épanouissement de l'être humain mom item yep doomu adama la imam assane lepp lo xamne luy bëgg bëgg doomu adama la té baye niseron ko té yalla mayut ko won mu égliko imam assane def na lolu dafa am fukki jiko yo xamne yonentou bi rek mok ci mom la dajé yonentou bi mo doon yonentou bi nga xamne ci mom la wax ci di wacc mo doon général bi nga xamne xex bu jox moko jité mo amone trésor di joxe alal yi mo doon docteur yi fajj nit ñi mo doon jàngalé da borom keur la won buy del ci kom ñep mu nekkon bour arab yi musulma am bour mo don acte yi xaw ci digënté ni ñi xex ñi xex moko daal acte ci jamono muy fukki jiko yo xamne yoon ci def ko wéte won baye waxtu wu waxé né fukk yoy yep ben bu ci julit am rek mën nañ ko def ci tay kon nak
julit ñi ñu ngi soudanté ci jikko yoyu nekkon ci ñu ñaka nga ci am yow su fekke mu ngon jangal xam xam ya nga jangal xam ko gina am nga ben su fekke na iman non ñu ne am nga ñaar su fekke ne daf daan jël alalam diko joxe ngir yalla ñu ne am nga ñet su fekke xoro ko di waxtu wu ñew ci mom mu akaleen ñu ne am nga ñen su fekke bu nit ñi février bu ñew nga faj leen ñu ne am nga juro man nañu wax ne imam juroom yi yépp mu ngi ci woon te diko selal te itam éle bi yàlla rek la woon soxlawu ci ku ko fay soxlawu ci ku mbëram ñëpp tey dañoo bëgg xëy-xëy rek am sama benn najaay ne na ma asan xëy-xëy am xëy-xëy ñàkk xëy-xëy rek am xëy-xëy ñàkk képp ku am ay million ci xëy-xëy am yii da nga xëy-xëy ñàkkaat yépp moo tax jarta soobu ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab na ngeen ragal yàlla te rafetal utin wi ndax soo ko ñaawalee itam mënoo am la ko xam ne yàlla mayut la ko te soo ko rafetalee dara mënta dox sa digganteeg la nga xam ne yàlla may na la ko nit ñëpp suñ dajewoon ca aadama ba cay këm mujj judd ñu bëgg a bloqué la nga xam ne yàlla may na la ko mënuñ ko nit ñëpp itam suñ dajewoon pour may la loo xam ne yàlla mayut la ko mënuñ la ko may kon la war mooy toujours ñuy dellu ci yàlla te rafetal utin wi mas nañ koo wàcceel ay camion yi ceeb mu di ko joxe par ñaari saako par juróomi saako par fukki saako ba ca kër ga ca ëllëg sa dafa jënd ceeb biñ toggee am na benn bichaara boo xam ne ci leetal la ma ko yónnee ne na man damaa gis benn machette boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy teg ñaari loxoom yi ci sama mbagg ak sa mbagg te di emu ca nag di wax ne ahlukum ahli wa ahbabukum ahbabi wa majalisu dhikrikum majalisi ma xam ne bu ma sikkeree ni ñi xaal ndigal li ci yonente bi la jóge woon comme man ma féetewoo zikkar gi moo tax bu waxee ma jaali su zikri ku ma jaali si fu ma toog yonentu bi la toog maa ngi koy sant yàlla te itam loolu du mu ranke fu yàlla toog kay yonentu nga fa ana jël yi su ma dakare ni te yonentu bi yàlla fu mu toog yonentu ma nga fa خليفة قالوا أتجعل بها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال انبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم falamma anbaahum bi asmaihim imam dana toog ba dafa xëy rek tuñ yi yépp di rocceeku te dara taxu waralu ko lu may sikkar bu bëri kon xale bu tuuti te nangu sikkar ci imam dañ ko njëkk a gisee kenn la ci xalifa yàlla yi nga xam ne kenn la ci xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim kenn la ci xulafa Cheikh Tidiane radiallahu anhu kenn la ci xulafa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko karaama yu bëri toog nañ bés di waxtaan mooy waxal mu ne ma yàlla may na ma ci alquran léeg-léeg benn laxza benn instant dinaa ci yëg ne wàccee naa ci kaamil yàlla boole ñu ci zahir ak ci batin ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax a baax comme ni ma waxee woon keroog ca théâtre grand théâtre dama waxoon ci maamun ne hadihi atharuna tadullu alayna fanzuru ba'dana ila al athari sama jëyit a ngi nii ku ma bugg a xam xoolal li ma fi def waaye mën nañ ko wax ci imam Hassan trop ndax wax dëgg yàlla góor la
borom fit la bu nit andan di tukki sax da fay bëgg xex man ma ko ran fereena sax kuma jema def dara mo na la sumé ko xex ba man makoy arrêté ben doom netti dama ne dafa laaj imam muy cheikh mohammed ne ko nako imam jox siru khalis parce que gis na serigne ba amna khalis yalla may nako ma sha Allah farq imam ne ko waaw mohammed dina la ko jox mu ne ñu tok ba jamono ay ñetti wër imam waxuko dara ben bes imam o ko ne ko mohammed kay mu wax la siru bi may laaj siru khalis bi du lu ñuy bind du lu ñuy tak du lu ñuy nan du lu ñuy wëd du lenn rek lu rek li yalla wax rek man kanu yumin billahi wal yawmil akhir fa yukrim dayfa kep ko gem yalla gem pencem yalla na nga teral sa gan bo terale gan fi bo deme bitim rew ñu teral la lolo mo waral tay ku xam imam rek xam nga ko ci gan suba tel ga gagne fa motax ndek imam dafa melni añu imam dafa ben reru imam dafa melni ngente parce que imam daima rek dafa melni fed la al khamis bu jotan dem na ba wa banque centrale kaw la xam nañ ko xam nañ ma ci lan neelo jox 2 millions juromi millions fukki millions neelo demal defal mako billet 1000 francs billet 2000 francs billet 5000 ba directeur banque bi ci bopam di laccene waaw marabo bi yone fi di wéccé ko al khamis bu jot khalis bobu dum koy def ñu ne ko def koy may mu ne ko il faut ma xam ko mu ne weekend bu jot mu ne dina wax jaburu cheikh jeri mu yobuma ci imam ba xey ubi radio degg ñu tagge imam mu ne ma ñak chance te mom du wuron julit kon ku mel nit mom ci tabé newna même ñu ci signe neug sey sax day topato sin diine bes onama 6h du matin téléphone bi soné ba dag uyuuma mu soné wa deuxième fois ma dogo uyu munama kana julli wa munako julleguma munama kana bëggo bokku ci wërse gi ñëk sé délai munako hanké munama waxtu julli bu ko di tardé munama soné le ba suba tel wërse bu ñëk sé délai bokko ci dem na ba paré waaw té bañ nekké ci kër ga tamit non la dañ topato sin diiné su julli jé fajar su ndéki joté dina oté na len kay len ndéki suñu paré kenn ku nekk dina la laaj ban sar laaj jité fajar ba xam ndax julli nga wala julli wo waaw même suñu alew yi tamit non la ko dañ topato ya ba niñ génné dara ci bolem sen ci senegal mo xam ñuy tidiane mo xam ñuy mouride ñi di wut serigne sax te nek ay borom xam xam ci l'islam bëgg nañ leen ci suñu xol te ñi ngi leen di ñaanal yalla e ñi ngi ñaan yalla itam seeni leer sax ci rew mi ak seeni barke ndax su fi saxé rek jam rek fi am so xasse nek julit kep ko wax la ilaha illallah muhammad rasulullah rek warna nek sa mbokk war nga ko oolu bi ghadd an-nazar ci tariqa bu mën di nek wala mazhab bu mën di nek ndax borom tariqa yi borom mazahib yi duñ ay parti politique dañu ñew pour dimbalé ñu pour ñu nek ay julit pour ñu xam itam naka lañuy joxé suñuy faratak suñuy sunna motax sama déggane fi ci sénégal moy né ma ngi ñaan kilifa yi nga xamne ñoo saytu diine ji fi ci senegal ñu dajé ben la seeni kaddu pour njeriñel julit ñi ah julli korité da fay ñew nga gis ben julli ñaari julli ba ñetti julli ci senegal gu tuti gi tabaski ñew nga gisat lu démé nonu ci senegal yeng té lool war ta am
suñ wolu wonté won ci suñ biir rek lolu da am kérok yalla dimbalé nama sama kër la mujj taxaw ci kaolak dafa tok be fekk ba muy ñibsi kérok samedi ma dem sétti ko mu neuma alarba dana na jallé ci la aladi cheikh sa dom bi gañu maneko sëriñ bi lool mu nañ la jéggal ndax lo fa waron def rek ak lo fa mën taxaw cheikh mayi taxawé ne ko fa kon légui mu nañ la jéggal nga tok mu neuma dédét dana ñew ndax aladi cheikh xamona taxawayam ci daayira bi kérok imam ba muy ñew mu ngi fa exsi 5h30 ñew tok diñu waxtanal nek ñun sétlu wuñu mais imam mo ngi taggu kérok lu nek duguna ci ci wax ak ñun ci dello siñu ci tek ñu ci yoon tek ñu ci top cheikh ibrahim ci top cheikh ibrahim moy top cheikh tidiane moy top yonent bi ali sallatu wasalam moy def li nga xamne mom la yonent bi soxla bam démé be waxtan wi jeex be muy bëgg dem daf na lan mo xew dara xewut ala cheikh tia mo fi joggé ngén sen xol yi duko nang duko atal waye yonent bi ali sallatu wasalam anamu waye cheikh ahmad tidiane cherif anamu waye bay anamu ata bay sax anamu bu ne ngeen baye sen xel nak ci buñ fi joge itam lepp lu yalla def rek ngeen xamne lolu moy lu sopp yalla bam waxe lolu ak bimu uje boromam matut ñaari waxtu metti na lol fo xamne metti mustafa ag ci man waye dañu delu ci yalla rek lillahi ma at wa lillahi ma akhaf inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun ñep ci yalla lañ joge te ñun ñep ci yalla lañuy delu te du lu tumuranke tamit te imam hasan non rek la meuna deme ndax bu febaron ba adna bi yek ko kon ñep danañ takkay ñaanal ko yalla te yalla mo wax ne do ni astajib lakum ñaan len mama may len te kon suñ ko bu febaron nin yek ko dañ ko ñaanal yalla kon du dem waye ni rek la meuna deme ak lim jef ci lu baax ak lim def ci lu baax warta am sukurat bu yag warta febar di tedd lat waaw luy ci fadlullah la yuti man yasha ku ko yalla may lu metti la ci ñing fi baye waye mom mi dem mom lu bax la ci mom ndax uy ji sa borom mu gaaw mo gën mu yeex ta dem na dem bu rafet ndax ko xamne yow ya julli fajar julli tusbar julli takusan julli timis di liggee yobale yo ben bari julli bi fajar di jotat nga dem lolu may yalla la yalla moko may lolu man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fariha bes bi mu genn adina bes bobu juromi julli yep ñun ñi ñoko bokk julli ño bokk julli fajar ci jumaaji ño bokk julli tusbar ci jumaaji ño bokk julli takusan ci jumaaji ño bokk julli timis ci jumaaji bokk wazifa ci jumaaji bokk julli ngey ci jumaaji kon nga xamne nim tambale dundum rek non la jexale dundum ñaar ci ata juroom day li nga xamne mom la jité du tuti ndax ay non tubi imam la de waye fukki at la jité ci medina tax juroom ci ata ñet la am ñen mu jité ñaar fukki at ak juroom benn yo xamné tam yu barké la kon koku dañuy sant yalla ci mom té dund yonent bi ci la dem uy ci borom metti bu nu ko gëna reuy naqar gëna ko reuy waye nak li cheikh may waxon nak té yonent bi lañ gënon soxla ko imam ñak na yonent bi muñ ko ñu ñak cheikhou tiane muñ ko ñu ñak baye muñ ko bu ñak imam war nañ ko muñ té yalla mo wax né dégelal julli ñi gëm yalla ñi nga xamné bu leen musiba dalé ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñaan yalla ñu wutalal ñu ci musiba lu ko gën metti won na metti mënu ko wess te yaakar na yalla duñu natoté lool gamu gu mujj gi fekke dafa wax ba ci fami ndaysan muy katagoto mu ne bëggal ku la neex bëssina jot ngeen takaliko amal lu la neex bëssina jot nga takaliko dundal li la neex bëssina jot nga di delul ci yalla bala de ñew bi nga nekké ci sax ndaw semen man sot katan jëfëndiko lolu yonent bi neena ñaari mbir ñu bari ci nit ñi dañ leen ci man
muy waxtu bi nga xamne febaro dara jotul muy waxtu bi nga xamne itam yang ci safara am nga jot dara xatal njabot xatal lenen xatal ñaar yoy nit man nako utiliser pour out xam xam pour jaamu yalla pour doleku lepp lu bax lo xamne dom adama man na ci yekati ko rek dem ci pays yalla yu ko wé mën nañ ñu bari ci nit ñi ñaar yoy dañ leen ci nax dañ ko sagane dañ ko sagane té dund bi ak lu mu yag yag rek la comme la benen hadith wa dundal lu neex deeng ci sa kanam amal lu neex bes dana ñow nga taggo ak mo soppal ku la neex bes dana ñow nga taggo ak mo ben mu dé bayyi la fa wala nga dé bayyi ko سلام دين فخلق إلهي طول الليالي ثم ليلا لسرى فيه ترقى ببراق فهذا أصل وصالي ورل في شأني دنا فتدلى ليس قرب المكان فاق مقالي مستهيل بالله أين وكيف وزمان عمري وأي استهالي